Bamba yom di waaye woom ci xeeti maama ma feeñ Sëriñ Bamba yom di waaye woom ci xeeti maama ma xëy arzaq ngir sëriñ bi sang del si di jaay gor su nangu ba mel ne biija ku dul sëriñ ba mën gor su nangu ba mel ne biija ku dul sëriñ ba mën gor su nangu ba mel ne biija ku dul sëriñ ba mën baayu Basiiru Saar Njaga sëriñ Basiiru Cheikh Moustapha yàgg fi bisa sana baayu Basiiru Saar Njaga Basiiru Saar bisa sana baayu Basiiru Saar Njaga sëriñ Basiiru Cheikh Moustapha yàgg fi bisa sana baayu Basiiru Saar noo ngi ñaan baayu Basiiru Saar bisa sana baayu Basiiru Saar Njaga sëriñ Basiiru Cheikh Moustapha yàgg fi bisa sana baayu Basiiru Saar Njaga baayu Basiiru Saar bisa sana Saar Njaga Cheikh Moustapha yàgg fi bisa sana baayu Basiiru baayu Basiiru Saar bisa sana baayu Basiiru baayu Basiiru Saar bisa sana bismillah Saar Njaga Cheikh Moussa yàgg fi bisa sana noo ngi ñaan Cheikh Moustapha yàgg fi bisa sana Cheikh Moussa yàgg fi bisa sana amin auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim yéen bokki taalibe yi yéen bokki jullit yi sëñ Moustapha Sarr mi taxaw di Cheikh Bou Sarr jaamu sëñ Touba ñaanam mi ngi leen sant di leen gërëm seen liggéey bii nga xam liggéey ngeen ko tey yàlla dogal na liggéey bi lu yàgg-yàgg la ndax mën naa cee wax loo xam ne lii ñu bëree bëri ngi taxawoon fii te boobu fekk ñu gane àdduna ndax bàyyi Basiiru ji ngeen di wax seen bàyyi Wasanu Géey moo ko fentoon ca kër gu mag ca Touba keroog ba ngeen di andi añ bi mi nga yenu kuddu gu dama ko fàtte mukk kuddu gu gudd moo jëkk a wax bàyyi Basiiru ci jamono sañ sax bàyyi sëñ Saar booba la nelaw ba am benn at ca déwén sa la ko seen bàyyi tàmbali woon ngeen di ko wax Wasanu Géey ngeen di ko wax ba léegi liggéey bi ba musa dëkk te maanaam loolu moo tàmbali nii waaye lii moom ba mu tàmbalee ca bàyyi ma Lamine Gueye la woon booba kër gi àggul fii ba amoon na kër gi ci Tumbuga kenn doon sëgul Touba seen maam ma Lamine Gueye tàmbali woon ko jaar seen waajur ba ñëw ci yéen ba ngeen ñëw nii ca jamonoy bàyyi sëñ Saar sam maami sëñ Moustapha Sarr mi taxaw ñu tàmbali woon ko ca ba mu jaar ci waajur sëñ Moustapha jàmm sëñ Touba jaar sëñ Segg Sarr jaar sëñ Selwu daaw yàlla dolli seen i leer baag sëñ Moustapha tey sëñ Moustapha Sarr yàlla ko fa yàlla yàggal sëñ Moustapha nag li war tey na ngeen mi ngi leen di ñaanal te barkeb sëñ Bamba mi tax ñuy màggal ak barke maam Cheikh Sarr mi sos kër gi barke Baye sëñ Sarr barke sëñ Bou Sarr waajuram seen doom yi ngeen boot ak yi dox di ñëw yal na tax yal nañ fa nekk ba def lu raw li ngeen def te dana ko raw ndax lii ngeen def tey jii bañ koy tàmbali benn ak la njaar yi tey dañuy rey nag ba desal ñaar fukki nag kon xam ne sëñ Tuubaa yëfam day màgg waaye du dellu gannaaw kon nag yéen it yàlla bu leen dellu gannaaw yàlla ngeen màgg ba mel nag ak ron ci barke si Amadou Bamba sëñ Moustapha Sarr loolu wax naaj bi daa tàng wax jot bëri ndax jëf moom bu fekkente ne buur wala fa yaay def lu yàgg dëgg la te lii yàgg na ndax li ma ci fàttaliku képp mën na juróom-benn fukki at kon lu yàgg dëgg la kon yéen ci dëgg na ngeen ko saxal te yokk da bañ ko wàññi xam naa dëgg nga ko yokk waaye du ko wàññi moom na ngeen ñëpp fi taxaw nag ñeen ñaan sëñ Moustapha Sarr ak njabootu sëñ Ba Sarr gi nañ su seen bàyyi aw fan fuuf te sëñ Ba Sarr nem lu liggéey sëñ Tuubaa yàlla nañ liggéey ko ëpp ci barke si Amadou Bamba borom màggal gi jar ngeen jëf auzu billaahi mina shaytaani rajiim
bismillahi rahmaani rahim. salaamaaleykum mbokki yi fi teew yëpp, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew yëpp, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul sunu kilifa, sunu waayjur, sunu sëriñ, sunu lépp muy sëriñ Moustapha Bassirou Sarr. ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te defal ko ak wér moom mboolem njaboot yi nga xam ne yëpp ñoom la nekk ci seen kanam tey jii di seen jëwriñ. ñu yëkkati kàddu rek ci ndigalam. xaj na sax kon ñu jottali kàddu sëriñ bi. commencé teewlu rek. waaw xaj na sax li Baye Gora wax rek doy na sëkk. sëriñ bi nee na xëy na li Baye Gora Sarr wax doy na sëkk. ndax at mu nekk rek. yaakaar naa ne liñ fi wax. yaakaar na ne liñ fi wax. baaxoo nanu. taxaw fii. di leen ko wax. di ñu ko wax. li ko dale woon ci sëñ Bassirou Sarr. sëriñ Bassirou Sarr. jaamu Serigne Touba. mi nga xam ne mooy borom pàkk bii. ngeen àndoon ak moom liggéey bi. ñu àndoon ak moom liggéey bi. daan ko liggéeyal. di ko teg ci kanamam. mu di ko seede. di ko ànd ak seen i baay. di ko ànd ak sunuy baay. di ko ànd ak seen i maam. di leen ko jébbalal sëñ Touba. di ñu ko jébbalal Serigne Touba. loolu yàgg naa am. nee na loolu yàgg naa am. bi mu fi bàyyi ko itam. ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ñëpp. di ay kilifay sëñ Moustapha mi. di ay kilifay sëñ Moustapha Sarr. mu doon seen jëwriñ. yàgg na di ko ànd ak ñoom. di ko ànd ak ñoom. di taxaw fii seen kanam. di ko seere. di leen ko seereel. di ñu ko seereel. di ko seereel waajuram. di ko seereel Serigne Touba. yàlla mi dogal nag. dogal ci coobareem. ak man-manam. ak sañ-sañam. tey jii jëf yooyu moom mi mu ki nga xam ni moom ngeen ko war a jébbal teg ko fi kanamam mu seede ko seedeel ko sëñ Bassirou Sarr seedeel ko Serigne Touba kon nag kaddu gi ñu yëkkati moom ci ndigalam rek la aju kaddu sant rek la kaddu gërëm rek la kaddu soññee rek la ndax moom day wax ni genn bëgg rek la am te bëgg na ko sëñ Bassirou Sarr. benn bët la am. te xool na ko sëñ Bassirou Sarr. bennum nopp la yor. te dégloo na ko sëñ Bassirou Sarr. leneen lu dul moom. xoolut loolu. dégluwut loolu. gisut loolu. amul ci loolu soxla. bi ko yàlla dimbalee nag. mu ànd ak yéen. ñun. te loolu nekk ci moom. nekk ci seen i xol. nekk ci seen i jëmm. loolu sant na ci yàlla bu baax. muy ñaan seen jëf ji. yàlla na ko sunu borom boole. ci jëf yi muy nangu. yéegal ko itam. ci seen jëfi maam ya. yuy démb ya. ak seen jëfi baay. yuy démb ya. ci barke Sëñ Touba. ngeen yàgg di ko indi. yàgg di ko fekk. mu yàgg fi lool. bay kiimaan. ci kër Cheikh Ibra Sarr. bay kiimaan itam. ci yoonu murid yëpp. ci barke Sëñ Touba. yéene yi ci xolam. génnul liggéeyal Serigne Touba rek. te moom yéen ay jumtukaayam. te nee na ñun ñooy ay jumtukaayam. mu fas yéene laxasaayu. ànd ak moom. liggéeyal Serigne Touba. liggéeyal Cheikh Ibra Sarr. liggéeyal Cheikh Serigne Sarr. liggéeyal Sëñ Bassirou Sarr waajuram wu tedd wa. te am na yaakaar ci loolu bu baax. ndi di ngeen ko ànd ak moom. nee na ñu di ko ànd ak moom nag. am na yaakaar ni di ngeen ko ànd ak moom. ndax seen maam ya. ak seen baay ya. ñoo ko àndoon ak maamam. ànd koog baayam. li fi des rek. mooy soññee. ci ak taalibe. nu góorgóorlu ci bu baax. ñu góorgóorlu ci bu baax. te bañ koo caaxaane. ndax boo jógee. am yitte. te yitte di jenn rek. te la la ca mën a jotale. di lenn rek. te yitte ji. mooy Serigne Touba. te li ñu mën a jotale ci moom. mooy ak taalibe. kon taalibe gi. nanu ko fonk. ngeen fexe ba.
ñu fexe ba lu ñu déggoon ci Mamadou Lamine Gueye lu ñu déggoon ci Mamadou Lamine Gueye ak ñamu àndaloon ngeen fexe ba loolu nekk ci seen jëmm yi nanu fexe ba loolu nekk ci suñu jëmm yi ndax moom fas na yéene lépp lu mu déggoon ci maamam dana jéem a nekk ca loola kon bu doonee maamam bu doonee maamam doon wayjuram ngeen doon seen maam ñu doon suñuy maam doon seeni wayjur ànd bi dana yomb lool ngeen xool ko rek te bañ a diglu dara te bañ a geesu ndax fi mu ne geesu wóorul ku geesu rek boo sàggantul sa digganteeg li nga doon xool boo delloosee sa bopp da nga fekk lu fa dox te la fay dox mën naa bañ a doon la lay jëmee fa la gënal kon nag nañ ko xool rek te bañ a geesu dara mi ngi leen di ñaanal bu baax seenu taalibe yàlla sunu borom mi dimbali ab jaam mu dimbali leen ci ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee ndax benn murit boo xam ne di nga jariñu te doxee ni nga bëggee tax nga jariñu du am yoonu murit xamu ko am murit sëñ Tuubaa moo définir lii tax ab murit jariñu murit bu bëgg a jariñu nag bu bëgg a jariñu day fexe ba la sëñ bi wax ni moo tax ab murit di jariñu loola nga nekk ci yow loolu nag ñun ñëpp nee na loolu nag mooy ñun ñëpp mi ngi ñu koy dénk nanu fexe ba góorgóorlu ci dëggu ak dëggal ak sellal ndax ku aju ci Cheikh Ibra Sarr fadlu ala sidqi wal ikhlaasi mujtahidan góorgóorlu ak dëggal ak sellal moo war a doon sa waajukaay foo mën a jublu loolu nag sëñ baa ngi ñaan yàlla na ko sëñ bi saxal ci seen jëmm yi ndax ci la ko fekk ba noppi waaye nag ñaan moom day lu mënta ñàkk kon mi ngi leen di ñaanal loolu nga xam ni mooy wàccaayu Cheikh Ibra Sarr ci diggam ak sëñ Touba te ngeen bokk ci njabootam loolu yàlla na ko yàlla saxal ci yéen waajur yi nga xam ne jóge nañ fi suñu borom dolli seen leer ak seen i ngërëm waajur yi nga xam ne des nañ fi yàlla gën leen fee yàggal te may leen wér ngeen sax daal ci diglu ndigal ak bàyyi tere ak bàyyi itam di wuuteeg sëñ bi aw gisin te fexe ba li sëñ bi gis rek mu doon sunu gis-gis li mu tànn itam mu doon sunu tànneef fu nu mën a nekk mu doon lu nu neex rek loolu daal maa ngi koy moom la sëñ bi waxoon ne nañ ko ci jottali ngeen xam ne bu fekkee gudd na ci Djily Sarr rek la bu dee am na njariñ yàlla na ko ñëpp jëriñoo bu melut ni nga xam ne noonu la ñu yéene woon it yàlla na ko sunu borom mottali ba mu doon njëriñ njeel moo dem ñi nga xam teew nañu fi ñëpp barke Serigne Touba ak sëñ Bassirou Dia Mborota sëñ Moustapha mi yàgg fi lool te wér lool ba li sëñ Bassirou Sarr naaloon lépp mu yeggaleel ko ba yeggaleel naa li boppam te ànd koog donga yëpp barke sëñ Touba amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin amiin